Bonjour tous. Salaamaaleykum ñëpp. C'est un grand plaisir, c'est un grand journée pour moi d'être ici maintenant. mu doon mbégte bu rëy nag ngir man ma nekk fii. Je remercie le pasteur Demba pour le privilège de prêcher la parole de Dieu ici. di delloo njukkal tamit pasteur Demba ci yaatal bi ma xam ne may na ma ko ngir ma mën a waare fii. Je vous apporte aussi la salutation de toute l'église de Saly. di leen indi tamit nuyoo église bi nga xam ne moo nekk fële ca Mbour Saly. C'est mon premier sermon en français, oui. Alors je vous demande pardon pour mes erreurs. mu doon bu njëkk nag may waare ci français tamit di leen ñaan ngeen baal ma laata ñoo tàmbali ci samay. Je sais que vous serez patient. te xam naa ne nag am ngeen xaaral bi. Aujourd'hui, nous allons méditer dans le livre des Colossiens, oui. tey nag dinañu jàng ci téere Colossiens. Colossiens chapitre 1, vers 24 à 29. dinañ jàng ci Colossiens saar benn ay ñaar fukk ñeent ba ñaar fukk ak juróom ñeent. Je vais demander quelques personnes à lire les versets 24 à 29. Colossiens chapitre 1, vers 24 à 29. Colossiens saar benn ay ñaar fukk ak ñeent ba ñaar fukk ak juróom ñeent. Quelqu'un peut lire, s'il vous plaît? ndax am na ku ko mën a lire. Donc Colossiens chapitre 1, verset 24. Donc en lisant ce qui dit la parole du Seigneur. Je me réjouis maintenant dans mes souffrances pour vous. Et ce qui manque aux souffrances de Christ, je l'achève à ma chair, pour son corps qui est l'Église. C'est d'elle que j'ai été fait ministre selon la charge que Dieu m'a donnée auprès de vous, afin que j'annonce pleinement la parole de Dieu, les mystères cachés de tout le temps et dans tous les âges, mais révélés maintenant à ses saints, à qui Dieu a voulu faire connaître quelle est la glorieuse richesse de ces mystères parmi les païens, à savoir Christ en vous, l'espérance de la gloire. Amen. Amen. nekk noonu. Prions. nañu ñaan. Seigneur notre Dieu, nous te remercions pour ce moment, nous te remercions pour chaque vie ici et nous te demandons de nous donner la capacité de comprendre ta parole et aussi nous donner la capacité d'obéir ta parole. Au nom de Jésus, Amen. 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 Avant d'observer ce texte, je voudrais te rappeler quelque chose sur cette lettre. laata ñoo dugg ci biir li nga xamante ne mooy bataaxal bi nag bëgg naa ñu dal di fàttaliku lenn. La ville de Colossiens est autrefois une petite ville, une ville très importante autrefois. dëkku taax bi nga xamante ne nag ñu ngi ko duppee Colossiens dafa nekkoon ci ay at yu bëri dëkk bu ndaw. Mais au temps de l'apôtre Paul, la ville n'était plus aussi importante. noonu nag ci waxtu yi apôtre Paul dëkk bi dal di dem di màgg. Au temps de l'apôtre Paul, la ville c'est petit. loolu nag terewul ci waxtu yooyu waxtu apôtre Paul dëkk bi dafa ndawoon ba léegi. Il avait perdu beaucoup de son importance, de son influence. noonu nag li nga xamante ne mooy diir ngandaay bu mu amoon dafa wàññeeku woon. Mais ce qui est petit pour les hommes, et c'est petit pour les dieux. noonu nag li nga xamante ne dafa ndaw ci nit ñi loolu taxul mu ndaw ci bëtu yàlla. C'est intéressant que Dieu se soucie de cette petite église, de cette petite ville. loolu nag am solo lool yàlla di xool li nga xamante ne mooy jàngu ji wala dëkk bi. Et Dieu utilise l'apôtre Paul pour bénir cette église. noonu nag apôtre Paul yàlla daf ko jëfandikoo ngir mën a barkeel jàngu jooju. Et cela nous enseigne quelque chose de très important. loolu di ñu jàngal ab mbir yu bu am solo. Dieu ne voit pas comme les hommes voient. yàlla du gisee ni nit ñi di gisee. Peut-être que vous regardez votre église, peut-être que vous regardez votre famille, je pense. mën na nekk nag da ngeen di gis seen jàngu wala ngeen di xoolee seen njaboot comme lu ndaw.
Dieu ne va s'occuper de moi. noonu yenn saa yi ngay xalaat ne yàlla xooluma. Il y a des problèmes plus importants et je suis petit. noonu nag ngay naan am na ay problème yoo xam ne dañu am doole dañu rëy te man dama ndaw. Mais ce n'est pas vrai. waaye loolu du dégg. Dieu se soucie de chacun de ses enfants. yàlla nag day xool ci xale bu nekk. Et une autre chose que c'est important de rappeler, c'est ceci. ak beneen mbir nag bu am solo fii mooy. C'est que quand l'apôtre Paul écrit cette lettre, il est en prison. bi nga xamante ne apôtre Paul mu ngi bind bataaxal bi mu ngi woon ci kaso. Mais même en prison, l'apôtre Paul se soucie de l'église. waaye nag même su fekkee apôtre Paul mu ngi woon ci biir kaso mu ngi doon xalaat li nga xamante ne mooy jàngu ji. Même en prison, il trouve des moyens de servir l'église. amaana mu ngi woon ci biir kaso gi waaye mu ngi doon xool ay jumtuwaay ngir mën a liggéeyal jàngu ji. Dans la prison, l'apôtre Paul reçoit les nouvelles des Colossiens. ci biir kaso googu nag li nga xamante ne mooy xibaar yu doon jóge ci Colossiens yi apôtre Paul mu ngi ko doon jot. Il apprend qu'il y a des problèmes dans l'église. mu jàng ne nag am na ay jafe-jafe yu nekk ci biir jàngu ji. Les principaux problèmes là-bas, c'est lui. mu Ceci. mu dal di xam ne nag jafe-jafe bu gënoon a am solo ci biir jàngu ji mooy lii. Certaines personnes disant que Christ n'était pas suffisant. noonu nag am ñoo xam ne dañu nekk ci biir jàngu ji di jàngale ne am Yeesu rek nekkul loo xam ne doy na. Certains juifs disant comme ça. am ay yawut yu doon wax loolu. Et certains païens disant comme ça aussi. ak ay yéefar yu doon wax loolu tamit. Alors, Paul écrit cette lettre pour corriger cette erreur. noonu nag Paul dal di bind bataaxal bi ngir ñoŋalaat li nga xamante ne moom moo nekkoon li ñu doon wax. Et maintenant, dans notre texte que nous lisons, nous pouvons voir trois parties. ci noonu nag ci biir bataaxal bu ñu jàng mën nañ ci fekk ñetti pàcc. Nous pouvons apprendre trois choses. ñetti mbir yoo xam ne mën nañ ko ci jàng. La première partie, c'est les mystères. li nga xamante ne nag mooy lu njëkk mooy li ñu mënul a gis. Apôtre Paul va parler qu'il y a un mystère. noonu nag apôtre Paul dina wax ci loo xam ne mënuñ ko gis. Deuxième, les messagers. loolu nag li ci topp mooy. Messager, la personne qui li parle. nga xamante ne dañ ko yónni. Et la troisième chose, la manière de vivre du messager. ñetteel bi mooy ki nga xamante ne dañ ko yónni muy yónneent nan la war a dundee tamit. Donc, premièrement, les mystères. lu njëkk nag mooy jinnaxa bi maanaam lu ñu mënul a gis. Regardons encore une fois les deux versets qui sont au centre dans notre texte, les versets 26 et les versets 27. nañu xoolaat nag ñaari aaya yi nga xamante ne ñoo nekk ci diggi suñu bataaxal muy aaya ñaar fukk ak juróom-ñaar ba aaya ñaar fukk ak juróom-ñett. Les versets 26 et 27. aaya ñaar fukk ak juróom-benn ba ñaar fukk ak juróom-ñaar. La parole de Dieu dit comme ça. kaddu gi yàlla dafa ni. Le mystère caché de tous les temps et dans tous les âges m'a révélé maintenant à ses saints. noonu nag li nga xamante ne mënuñ ko gis ci jamono ji ak ci at yëpp mooy li nga xamante ne won na ma tey jii ci lu sell. À qui Dieu a voulu faire connaître ki nga xamante ne yàlla dafa bëggoon ñu xam ko. quelle est la gloria, la richesse de ces mystères parmi les païens. mu doon am boo xamante ne nag dafa doon lu nëbbu ci biir ñi nga xamante ne gëmuñu yàlla. Savoir Christ en vous, l'espérance de la gloire. muy nag xam Yeesu Krista ci yéen ak li nga xamante ne mooy yaakaar ci ndamam. Dans cette verse, l'apôtre Paul parle d'un mystère. noonu nag apôtre Paul day wax ci lu ñu mën a la gis. Mais qu'est-ce qu'est un mystère? lan mooy nag lu ñu mënul a gis. Il y a beaucoup de personnes qui pensent qu'un mystère est quelque chose qui est Dieu caché. yenn saa yi nag dañuy xalaat dafa nekk rek loo xam ne mënuñ ko gis dafa nëbbatu. Mais il y a personnes qui pensent que le mystère c'est une chose que Dieu ne veut pas révéler. wala mu doon ab mbir loo xamante ne yàlla bëgg koo wone.
Mais ici, le mot mystère signifie le contraire. noonu nag waaye fii nii nag li nga xamante ne mooy mystère dafa nekk lu wuteeg loolu. Le mystère ne signifie pas une chose que Dieu ne veut pas révéler. nekkul rek loo xamante ne yàlla bëgg koo wone. Le mystère signifie une chose que Dieu veut révéler. dafa nekk nag loo xam ne yàlla bëgg na ko wone. Je vais donner un exemple. dinaa leen jox ab misaal. Pense à une personne qui fait un film. na nga xalaat koo xam ne day def ab film. Il veut que les gens connaissent l'histoire de le film. dafa bëgg nag nit ñi xam li nga xamante ne mooy jaar-jaar bu xew ci biir film bi. Personne fait un film pour le cacher, oui. kenn di def nag ab film ngir nëbbu ko. Quand une personne fait un film, su nit di def ab film nag. la personne veut que les autres personnes connaissent l'histoire. dafa bëgg nag ñeneen ñi xam li nga xamante ne mooy jaar-jaar bu nekk ci biir. Le but du film est de raconter une histoire. li nga xamante ne mooy bëgg-bëgg film bi mooy mu wax ab jaar-jaar bu xew. Mais regarde, pendant que vous regardez le film, il y a un mystère. waaye nag ci biir bi nga xamante ne yaa ngi seetaan film boobu am na loo xamul. Vous ne savez pas ce qui va s'arriver. ndaxte xamagoo luy xew après. Peut-être que le personnage va mourir. yaa ngi xalaat mën na nekk ki nga xamante ne mooy ku nekk ci film bi dina dee. Peut-être que le monde va être détruit. yaa ngi xalaat fu ñu nekk àdduna si dinañ ko yàq. Peut-être que la femme va se marier avec l'homme. yenn saa yi mën nga xalaat ne ku jigéen ki dina sëy ak ku góor ki. C'est un mystère. loolu nekk lu nëbbu ci yow. Mais c'est un mystère que l'auteur du film veut révéler. waaye dafa doon lu nëbbu loo xam ne ki bind film bi daf ko bëgg a wone. Et au bon moment, vous allez comprendre l'histoire. te ci noonu nag waxtu dina jot waxtu bu baax bi nga xam lan moo xew ci jaar-jaar yi. Et c'est dans ce sens que le mot mystère est utilisé aussi. Ici. noonu nag ci anam yooyu le mystère ñu mën koo expliquer. Dieu est en train d'écrire la plus grande histoire. yàlla nag day bind li nga xamante ne mooy jaar-jaar bu ëpp doole. La plus grande de toutes les histoires. jaar-jaar bu ëpp ci jaar-jaar yépp. Mais pendant tout l'Ancien Testament, il avait un grand mystère. waaye nag loolu dalee ko ci kóllëre gu njëkk ga amoon na lu nëbb lu rëy. Le mystère de tout l'Ancien Testament, c'est qui sera le Messie. loolu nag li nga xamante ne mooy lu nëbbu ci biir kóllëre gu njëkk ga mooy kan mooy doon musalkat yi. Mais maintenant, le mystère est révélé. waaye nag tey jii nii loolu nga xam ne dafa nëbbatu woon wone nañ ko. Jésus, le Fils de Dieu, est le Messie. Yeesu mi doomu yàlla moom mooy musalkat bi. Mais il y a encore plus. waaye am na leneen. Le Messie est aussi Dieu lui-même. ki nga xamante ne mooy musalkat bi yàlla ci boppam la. Ce mystère est quelque chose que Dieu a attendu longtemps pour révéler. dafa nekk nag lu nëbbu loo xam ne yàlla dafa xaar ak diir bu yàgg ngir mën ko wone. C'est pour cela que le verset dit que les mystères cachés de tout temps et dans tous les âges. looloo tax nag biibal bi ne dafa doon lu nëbbu ci waxtu yëpp ak ci at yëpp. Donc les plus grands de tous les mystères étaient révélés en Jésus. loolu nag lu nëbbatu lu ëpp ci lu nëbbatu mu doon loo xamante ne feeñal nañ ko ci Yeesu Krista. Et les versets précédents, je pense que le pasteur Demba prêchait avec les versets précédents, oui. loolu nag li nga xamante ne maa ngi xalaat ne pasteur Demba waare na ci aaya bu mujj bi. Les versets précédents parlent, les versets précédents expliquent qui est Jésus. boobu nag day wax kan mooy Yeesu. Le verset précédent dit que Jésus c'est l'image de Dieu invisible. loolu nag mu wax ne Yeesu Krista mooy nataalu yàlla bu ñu mënul a gis. Qui Jésus est le propriétaire de toutes les choses. Yeesu moom lépp li ngay gis. Que toutes les choses ont été créées pour lui et pour lui, par lui, pour lui. lépp nag dañ ko sàkkoon ci moom ak ngir moom. Il est aussi celui qui est ressuscité dans les morts.
moom mooy ki dégg ci biir ñu dee ñi. Il a vaincu la mort, il a vaincu les peurs. moom moo daan dee gi daan li nga xamante ne mooy bàkkaar. Ça, c'est le mystère. loolu nekk lu nëbbu. Ça, c'est le mystère que Dieu a révélé. loolu lu nëbbu la loo xam ne yàlla feeñal na ko. Donc, ça, c'est le premier point. loolu nekk poñ bu njëkk bi. Mais les textes nous enseignent plus que ça. bataaxal bi nag daf ñuy jàngalaat lu ëpp loolu. La deuxième part de ce texte parle sur les messagers de ce mystère. ñaareelu pàcc bataaxal bi nag daf ñuy wax ci ñu yónni ngir ñu wax ci mystère boobu. Regarde le verset 25 et 28. nañu xool li dalee ay ñaar fukk ak juróom ba ay ñaar fukk ak juróom ñett. Le verset 25 dit, c'est dès que j'ai été fait ministre, ci moom nag lañ ma tàbbee woon njiit. selon la charge que Dieu m'a donnée auprès de vous, mu doon nag ab yenn bi ma yàlla jox ci seen wet. afin que j'annonçais pleinement la parole de Dieu. ngir ma xaajale nag li nga xamante ne mooy kàddu gi yàlla. Le verset 28 dit la même chose. aaya ñaar fukk ak juróom ñett day wax loolu tamit. Le verset 28 va parler une autre fois des messagers de ce mystère. muy wax ci ki nga xamante ne moom la ñu yónni ngir mu wone li nga xam ne mooy lu nëbbu loolu. Le verset 28 dit, c'est lui que nous annonçons, boobu nag dafa ne moom la ñuy wax. exhortant tout l'homme di ñaax képp ku nekk. et instruisant tout l'homme en toute sagesse, te di jàngale képp ku nekk ci li nga xamante ne mooy musaay. afin de présenter à Dieu tout homme ngir ñu mën a yóbbu képp ku nekk ci kanamu yàlla. devenu parfait en Christ. ngir ñu mën a nekk ñu mat sëkk ci kanamu Yeesu. Donc, la première chose, c'est le mystère. li njëkk nag mooy lu nëbbu. La deuxième chose, c'est la personne qui annonce ce mystère. ñaareel bi mooy ki nga xamante ne moom mooy wone lu nëbbu loolu. Le messager du mystère. ki nga xamante ne moom la ñuy yónni ngir mu wax ci lu nëbbu li. Ce verset nous montre qui sont les messagers de ce mystère. aaya bi nag daf ñuy won ñan ñooy ñi nga xamante ne ñoom lañ tàbb yónni leen ngir ñu wax ci lu nëbbu loolu. Et Paul, l'apôtre Paul comprenait qu'il était responsable d'annoncer ce mystère. loolu nag apôtre Paul moom xamoon na ne dañ ko jox cër ngir mu mën a dem wax ci li nga xamante ne mooy lu nëbbu loolu. Et regarde, 1 Pierre 1:2, la parole de Dieu nous dit quelque chose qui est incroyable. nañu xool ci benn Pierre nag aaya benn ba ñaar. 1 Pierre 1:2, la benn parole, Pierre saar benn aaya benn ba ñaar. la parole de Dieu nous dit que c'est très important. kaddu yàlla nag daf ñuy wax foofu ab mbir bu am solo. La parole de Dieu dit que les anges eux-mêmes voulant prêcher cette bonne nouvelle. noonu nag kaddu gi daf ñuy wax ni malaayka yi ci seen bopp sax dañu bëgg a wax ci xibaar bu baax boobu. Mais Dieu ne donne pas pour les anges pour prêcher sa parole. waaye nag yàlla joxul ndigal ñi nga xamante ne ñooy malaakam yi ngir ñu dem waare ci kàddoom. Dieu choisit des hommes. yàlla dafa tàbb ay nit. Dieu choisit des hommes comme Paul, comme Jean, comme Pierre, comme Jacques. yàlla dafa tàbb ay nit comme Paul, Jean, Pierre ak Jacques. Et Dieu a aussi choisi son Église. yàlla dafa tàbb tamit jàngoom. Donc, nous pouvons regarder maintenant quelles sont les caractéristiques de cette messagère. mën nañu xool nag li nga xamante ne mooy wone mandargaal li nga xamante ne mooy ñi ñu tànn. Le texte dit qu'une caractéristique de cette messagère, c'est que cette messagère, ils sont choisis par Dieu. loolu nag lenn ci lu njëkk ci li koy mandargaal Bible bi nee na ki nga xamante ne dañ ko yónni dafa doon ku ñu tànn yàllaa ko tànn. Paul dit qu'on était choisis par Dieu. Paul dafa ne dañ ñu tànnoon te yàllaa ñu tànnoon.
C'est cela qui lui donnait l'autorité pour annoncer l'évangile. loolu nag moom moo ko may sañ-sañu dem waare ji kàddu gi. Ça c'est important. loolu am na solo. L'autorité vient de Dieu. li nga xamante ne mooy sañ-sañ bi ci yàlla lay jóge. Je vais donner un exemple. dinaa leen jox ab misaal. Je suis brésilien, oui. man mii nii Brésil laa dëkk. Je sais qu'ici au Sénégal existe une ambassade du Brésil. Oui. xam naa fii nii nag am na ambassade bi nga xamante ne Brésil la dëkk. Chaque pays a des représentants de notre pays. dëkk bu nekk nag am na ñi ko teewal dëkk ci yeneen dëkk. Mais qui choisit l'ambassadeur? kan mooy tànn nag li nga xamante ne mooy ñooñu nga xam ne ñooy teewal ambassade bi. Qui choisit sa personne? kan mooy tànn ki nga xamante ne moom la tànn. Je peux dire par exemple, je suis brésilien, alors je vais être l'ambassadeur de mon pays au Sénégal. mën naa ne rek man de brésilien la kon man maay doon ambassadeur Brésil fii ci Sénégal. Je ne peux parler comme ça, oui. loolu mënuma ko wax. Car c'est le pays qui choisit l'ambassadeur. ndaxte ab réew mooy tànn ambassadeur am. C'est le pays lui-même qui choisit ses ambassadeurs. noonu dëkk bi ci boppam mooy tànn kan moo koy teewal ci beneen dëkk. Un ambassadeur a des autorités parce qu'il a été choisi pour un pays. ki nga xamante nag mooy ambassadeur boobu am na sañ-sañ ndaxte dëkkam moo ko tànn. C'est son pays qui lui donne cette autorité. ki nga xamante ne mooy ambassadeur bi dëkkam moo ko jox sañ-sañ woowu. De la même manière, c'est Dieu lui-même qui choisit ses représentants. noonu nag noonu lay demee ndaxte yàlla mooy tànn ñi koy teewal. Et l'autorité des représentants vient de Dieu. li nga xamante ne nag mooy sañ-sañu ki ñu tànn ci yàlla lay jóge. Mais regarde, ne c'est pas seulement Paul qui reçoit cette mission. waaye nekkul Paul rek moo jot li nga xamante ne mooy mission boobu. Dans 2 Corinthiens chapitre 5 verset 20, su ñu xoolee ci ñaari Corinthiens saar juróom aaya ñaar fukk. Paul nous appelle ici des ambassadeurs. Paul foofu def ñuy woo ñun ne ñu ay ambassadeur ngeen. Cela veut dire que nous sommes tous des représentants de Dieu dans ce monde. loolu nag day tekki ne ñun ñëpp dañu doon ñoo xamante ne ñooy teewal yàlla ci kaw suuf si. Nous avons tous le Saint-Esprit. am na ñëpp xel mu sell bi. Et le Saint-Esprit nous donne l'autorité d'annoncer l'évangile. te xel mu sell moomu moo ñuy may sañ-sañ ngir ñu dem wax ci kàddu gi yàlla. Mais regarde, pourquoi Dieu choisit cette personne? lan moo tax nag yàlla di tànn nit ñooñu. Pourquoi Dieu choisit les représentants? lan moo tax yàlla di tànn ñi koy teewal. Pourquoi Dieu choisit nous comme les ambassadeurs? lan moo tax yàlla di ñu tànn ngir ñu doon ay ambassadeur. Le verset 25 va dire que cette mission c'est auprès de vous. noonu nag li nga xamante ne mooy aaya ñaar fukk juróom bi def ñuy ne mission boobu dafa nekk ngir yéen. Paul dit que cette mission lui a été confiée auprès de vous. mission boobu nag Paul nee na dañ ko jox ci seen wet. Et qui est vous? kan mooy yéen. Vous, c'est l'Église. dafa doon jaamu ji. Ces messagers sont choisis parce que Dieu aime l'Église. ñi nga xamante ne ñooñu ñu tànn ngir ñu wasaare kàddu gi yàlla daf leen a tànn ndaxte dafa sopp li nga xam ne mooy jàngoo. La mission de ces ambassadeurs, c'est de servir l'Église. li nga xamante ne mooy ambassadeur bi nag mooy ngir mu liggéeyal jàngu ji. Il travaille pour l'Église. day liggéeyal jàngu ji. Dieu choisit ses messagers pour servir son peuple. yàlla day tànn ñi nga xamante ne ñoom ñooy indi kàddoom ngir ñu mën a liggéey ci kanamu mbooloom. Regarde, une nation, un pays envoie des ambassadeurs seulement vers les pays avec lesquels il veut communiquer quelque chose. loolu nag bi nga xamante ne ab réew day tànn ab ambassadeur am yónni ko ci dëkk bi nga xamante ne bëgg na faa wax dara. Donc, imagine sa situation. ñu xool nag nekkin bii. Imagine que vous étiez le chef d'un pays. ngeen nekkoon njiitu réew. Vous étiez chef du Sénégal. ngeen nekk njiitu réewum Sénégal.
Et vous voulez envoyer un message très important au Brésil. ngeen bëgg nag am ab bataaxal bu am solo bi ngeen bëgg a yónnee ca Brésil. Donc vous choisissez un ambassadeur. ngeen tànn ab ambassadeur. Et vous lui donnez tous ces dont il a besoin. ngeen jox ko lépp li nga xamante ne soxla na ko. Mais après quelque temps, vous découvrez quelque chose. noonu nag ñu dem ab biir ngeen dal di ràññee lu bees. Cet ambassadeur n'est pas transmis votre message. ki nga xamante ne moom ngeen tànn ngir yónni ko waxul li ngeen ko yónni. Au lieu de cela, il profite du Brésil. loolu nag bañ a def loolu waaye day profiter ci waxtu wi nga xamante ne mu ngi koy def ca Brésil. Il goûter de la nourriture du Brésil. di lekk li nga xamante ne mooy lekk Brésil bi. Il visite la plage du di Brésil. dem ci plage Brésil di visiter. Il se marie même avec un Brésilien. mu dal di marié nag ak ki nga xamante ne ak jigéen bu dëkk Brésil. Mais il ne donne pas le message. waaye joxewul bataaxal bi nga ko yónni. Qu'est-ce que vous faites avec ces ambassadeurs? lan ngeen di def ak ambassadeur bi leen. C'est pas bon, hein? baaxul de. C'est grave. Paul comprend sa chose. noonu nag Paul dafa dal di xam ràññee loolu. Il sait que Dieu donnait pour lui l'autorité. loolu dafa ràññee ne yàlla daf ko yónni ndax te daf ko jox li nga xamante ne mooy sañ-sañ. Sa autorité, c'est pour travailler pour l'Église. te mu ràññee ne daf ko tànn ngir mu liggéeyal jàngu ji. Ces privilèges avaient un objectif. li nga xamante ne mooy loolu yëpp luñ ko may dafa am lu tax ñu may ko ko. Ça, c'est la deuxième chose. loolooy li ñaareelu mbir mi. Enfin, le texte nous montre comment vivre cette messagère. ngir ñu jeexal nag bataaxal gi def ñuy wax nan la kooku ñu tànn war a dundee. Les versets 24 et le verset 29. li nga xamante ne mooy aaya ñaar fukk ak ñeent ak aaya ñaar fukk ak juróom ñeent. Pasteur Demba va lire pour nous versets 24 et 29. parce que Demba dinañu ko liiral. Donc, verset 24 à 29 nous dit ceci, donc en Colossiens. Je me réjouis maintenant dans mes souffrances pour vous. Et ce qui me manque aux souffrances de Christ, je l'achève à ma chair, pour son corps qui est l'Église. C'est d'elle que j'ai été fait ministre, selon la charge que Dieu m'a donnée auprès de vous, afin que j'annonce pleinement la parole de Dieu, le mystère caché de tout temps et dans tous les âges, mais révélé maintenant à ses saints, à qui Dieu a voulu faire connaître quelle est la glorieuse richesse de ces mystères parmi les païens, à savoir Christ en vous, l'espérance de la gloire. Celui que nous annonçons, exhortant tout homme et instruisant tout homme en toute sagesse, afin de présenter à Dieu tout homme devenu parfait en Christ. C'est à quoi je travaille en combattant avec sa force qui agit puissamment en moi. Amen. Dans cette verse, premièrement, il y a un mystère. ci bu njëkk nag dafa am lu nëbbu. La deuxième chose, Dieu choisit les messagers de ce mystère. ndax li ci topp nag mooy yàlla dafa tànn ki nga xamante ne moo war a wax ci lu nëbbu loolu. Le mystère, c'est Jésus-Christ lui-même. li nga xamante ne mooy lu nëbbu loolu nag Yeesu Krista ci boppam. Et le messager de ce mystère, c'est nous. ki nga xamante ne nag moom lañ tànn ngir ñu wax ci lu nëbbu loolu ñun la. C'est l'Église. mooy jàngu ji. Maintenant, le verset 24 et 29 dit comme vivre cette messagère. noonu nag aaya ñaar fukk ak ñeent ba ñaar fukk ak juróom ñeent def ñuy wax naka la kooku ñu tànn di dundee. Le verset 29 dit que Paul dit qu'il travaille jusqu'à la fatigue et qu'il fait tous ses efforts. aaya ñaar fukk ak juróom ñeent def ñi ne Paul dafa liggéey ba sonn te day ciy def dooleem yépp. Regarde qu'il y a un prix à payer pour révéler ce mystère au monde. noonu nag am na loo xam ne dañ ko war a joxe ngir mën a
wax ci li nga xam ne mooy lu nëbb loolu àdduna si. Il faut travailler avec persévérance. dañu war a wéy ci liggéey. Quand nous regardons la vie de l'apôtre Paul, nous voyons combien il s'est donné pour l'Église. suñu gisee nag suñu xoolee ci dundu apôtre Paul dañuy gis ñaata yoon la sacrifié wu la joxe wu ngir jàpp ji. Dans 2 Corinthiens chapitre 11, par exemple, Paul défend son ministère. ci ñaareelu Corinthiens chapitre 11 daf ñuy wax lu bëri ci li nga xam ne mooy ministère u Paul. Il raconte ce qu'il a vécu. day wax ci lu mu dund. Et il dit qu'il était souvent en prison, da doon nekk ci dañ ko doon tëj ci kaso. qu'il était battu plusieurs fois, door nañ ko ay yoon yu wëri. qu'il était à danger de mort, dafa nekkoon nag ci diggante dund ak dee. qu'il a fait 3 naufrages. dal dina suux ñetti yoon. Il a voyagé beaucoup et dans ce voyage, ci noonu nag dal dina tukki ay yoon yu bëri. il est à danger dans les rivières. amoon na nag ay danger yu nekkoon ci biir dex yi mu doon jaar. Il est à danger à cause des voleurs. amoon na nag sàcc yoo xamante ne ñu ngi doon ñëw ci moom. Il est à danger parmi des juifs et des païens. ci biir yawut yi ak ñi gëmul yàlla. Il est à danger dans les villes et dans les déserts. mu nekkoon nag ci danger ci biir dëkk yi ak ci biir àll bi. Il souffre beaucoup pour l'Église. dafa dal di muñ lu bëri ngir jàmm ji. Ça, c'est la vie de la personne qui a choisi pour être les messagers loolu de di cette loolu message. nag di tënk dund ki nga xamante ne yàllaa ko tànn ngir mu wax ci li nëbbu loolu. La question que nous devons faire pour chacun de nous est et nous. laajte bi nga xamante ne nag moom laa bëgg a laajte mooy ñun nag. Combien d'efforts nous faisons? ñaata yoon la ñuy def. Souvent, nous pensons que ceux qui ont moins d'autorité doivent travailler plus. yenn saa yi nag dañuy xalaat ki nga xamante ne moom moo am sañ-sañ bu gën a néew moo gën a war a mën a liggéey. Nous pensons en général que plus quelqu'un a une grande position, moins il doit se fatiguer. yenn saa yi dañuy xalaat lu nit di gën a nekk ci kaw noonu la liggéeyam gën a war a wàññeekoo. Mais Paul ne pense pas comme ça. waaye Paul xalaateewul loolu. Regarde, Paul c'est un apôtre de Dieu. Paul dafa nekk ab apôtre bu yàlla. Il était une grande autorité dans l'Église. amoon na sañ-sañ bu am bu jéggi dayoo ci biir jàngu ji. Mais cela ce ne signifie pas qu'il ne peut se contenter de s'asseoir sur un trône. loolu nag loolu tekkiwul ne dafa war a yem rek ci toog ci bangu buur. Et laisser les autres personnes travailler. di te bàyyi ñeneen ñi ñuy liggéey. Au contraire. waaye contraire bi la. Cela signifie travailler encore plus. loolu dafa tekki ne dañu war a gën a liggéey. Jésus c'est le plus grand exemple d'une personne comme ça, oui. Yeesu mooy ki nga xamante ne moo ëpp lépp. Il était le plus grand de tous les hommes. moom moo ëpp dayoo ci nit ñëpp. Mais il est devenu le serviteur de tout. waaye dafa nekk liggéeykat ñëpp. Jésus même dit en Matthieu chapitre 20. Yeesu même ci boppam dafa wax ci Matthieu saar ñaar fukk. Celui qui veut devenir grand parmi vous sera votre serviteur. ki nga xamante ne nag dafa bëgg a màgg seen biir dafa war a nekk ki leen di jëriñ. Et celui qui veut être le premier parmi vous sera votre esclave. ki nga xamante ne nag moo bëgg a nekk ku njëkk ci yéen dafa war a doon seen jaam. Il va dire avec lui-même que car le Fils de l'homme n'est pas venu pour être servi. dafa wax moom ci boppam ne doomu nit ki ñëwul ngir ñu koy jëriñ. Mais pour servir et donner sa vie en rançon pour beaucoup. waaye ngir jëriñ te joxe dundam ngir ñu bëri. Donc ce texte nous montre premièrement le mystère. bataaxal bi daf ñuy woon ci lu njëkk li nga xamante ne mooy lu nëbbu li. Le mystère c'est Jésus. te loolu nga xam ne moom moo nëbbu suñuy bopp Yeesu Krista la. Deuxième chose, la parole dit qu'il y a un messager de ce mystère. ñaareel bi kàddu gi wax ñu ne am na ku war a waxee
mystère boobu. Le messager de ce mystère, c'est l'Église. lu nëbbu loolu ki ko war a waxee mooy jàngu ji. Et comme l'Église doit vivre, naka la jàngu ji war a dundee. l'Église doit vivre, l'Église doit faire l'effort. jàngu ji nag dafa war a góorgóorlu. L'Église a besoin de travailler beaucoup jàngu ji dafa war a liggéey bu am solo. pour parler ce mystère ngir wax ci lu nëbbu loolu. à toutes les personnes, ci ngir nit ñëpp. à tout le monde. ci àdduna sëpp. Jésus, c'est notre exemple. Yeesu nag mooy suñu misaal. Amen. Amen. On va prier une autre fois. nañu ñaan. Seigneur, nous te remercions pour chaque vie ici. Nous te remercions pour cette parole. Et nous demandons de toi que tu peux nous donner la force pour vivre et pour prêcher cet évangile. Au nom de Jésus que nous prions. Amen. Amen.